moo waral borom xam-xam yépp toog ba seet xam ne mbindeef mi gën a influent ci adduna mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak diine jooju ñu dem ba nga xam ne européens yi nga xam ne ci moyen âge noonu lañu umpalee woon l'islam ba nga xam ne xamuñ sax turu yonente bi sallallahu alayhi wasallam Maound lañ ko daan wax pour ñenn ñi dañoo defee ne Maound benn espèce or la bu ñu teg ci kaw ñey ci benn temple ci penku ñenn ñi gisee ne Mohammed benn prêtre la boo xam ne dafa déposé chrétien la ñeneen ñi jàpp ne Mohammed tyran la woon boo xam ne maanaam buur la boo xam ne dafa doon wut nguur ci turu diine di nax nit ñi ñenn ñi ne dama yàlla daal épileptique la woon boo xam ne dafa daan def bu daanoo say ba jukki gémmiñ gi jukki pour it dama yàlla daal bu jógee dégg nga di bant maanaam di radote xam nu ñu ko mën a waxee ci wolof di waxtu mooy alxuraan ñu bind ko ñu dem ba ñooñu daan bind loolu seeni sët nekk fi rus ku gis loolu Casanova monsieur Casanova benn professeur bind Mohammed et la fin du monde li mu bindoon Irving Washington ak li nga xam ne mboolem bind ko ci Europe yi Voltaire pièce théâtrale bi mu bindoon Mahomet def ko ci un tyran sanguinaire boo xam ne moo gën a doy waar ci adduna ñu dem ba yooyu yépp ñu dem ba gas ko suul rëccu ko ci seeni gëstu te ci ñuy défendre ak ni histoire di développé ñu dem ba tubaab bu ci am xam-xam tuub ñu dem ba nga xam ne gis nañu ne tubaab bu ci am xam-xam tuub ñu dem ba nga xam ne gis nañu ne France moo ëpp conversion ci adduna gannaaw Angleterre ñu gis ne tubaab yi seen bopp ñu ngi tuub ba tax na ndax dem nañ ba kenn mënatuloo ne ndax science développé na ba xam nañ ne yeneen diine yi ci des teguwul ci kaw dara ñu gis ne l'islam alquran rawe na science ay siècle bis bu nekk waxtu science gën a développé wala mu découvrir dara lu bees buñ seete fekk alquran waxoon na ko bu kenn xamul ñuy dem ba nga xam ne borom xam-xam yépp waxoon na ko bu kenn xamul ñuy dem ba nga xam ne borom xam-xam yépp alquran yi yéem na leen ba nga xam ne bi ñu demee ba benn diine ci gis yi diine yi ñu gis doyatu leen ñëpp ñi nga ci xam ne walbatiku nañu seet l'islam ñëpp dañoo tuub ñu dem ba européens yi ak américains yi islamophobie boobu maanaam ragal gi ñu ragal l'islam di leen sax ay pexe ak i jëfin ak i méthode ñu ne nañ xeex l'islam doxi ci di xeex l'islam nag ñu ne nañ xeex l'islam doxi ci di xeex l'islam nag di loo xam ne kenn mënu koo xeex mën nañu xeex jullit ñi waaye l'islam ci boppam kenn mënu koo xeex ndax aqida moom du dañ mukk bu ñu seetee léegi nag doyadi gi l'islam maanaam jullit ñi ñàkk fayda ak doyadi gi ñu doyadi ñu gis Algérie loolu sax bu ma ko waxee day mel ne politique te man sama yoon ci politique lu moom politique lu moom l'islam ma intéressé moom lay waxal waaye